bay tudur fay ganga yunus bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ana madinatul ilmi wa ali babu man may dekké xam xam ali na moy buntu bi xam nga ni bon fo mu jema dou wone lolou rek ta xam ngeen ne limuy wone ak limuy wax moy liñ wara wone ak moy liñ wara wax kiñ wara wone moy yalla ci kam feñe moy ki ñi tegg rek ndax biñ ci kiñ feñe mo tax ñu mën ko xam muy muhammad ci kiñ jëmmo mo tax ñu mën ko gis kon nak kiñ jëmmo bañ mën ko gis koku mom la baye di waxe mom la baye di waxe ci xalam di waxe ci jëmmam di waxe ci melam di waxe ci jëfam mune nak bi nga xamé né feñ na ni feñé bana may cheikhou tidiane té cheikhou tidiane moy ahmadam ñaarel xam ngeen né ahmadam ñaarel moy ahmad mu ñëkkum rek waye ñoo ñëpp ñinga bayiko ci ibrahima ma nga xamné mo feñewon ci penku dal di feñé ci soow rek té xam ngeen né jënt bi ñi ngi feñé ci penku ba paré nak di muju ci soow kon kay fa ibrahima feñe ci penko dal di mujj fi ci soow ba ngeen xamne ibrahima rek mu ñëk mi moy mu mujj mi ahmadam mu ñëk mi moy ahmadam ñaar mi ahmad momu nak ñu ko jëlé ci ahmad ak muhammad ak hamid ak mahmud ñu ko jëlé ci jëmmé muhammad ji rek muy alhamdullilah rabbi ci turu yalla wu mag ni muy alhamdullilah rabbil alamin muhammad momu bay di tag ni deng ki nga xamne moy feñu wayo yalla kon nak mom la baye di waxe ne man day uritu bi khairil khalq li nga xamne mom la bëgg man lu leer la to te lu feñu la moy man bëgguma dara lu muy ki nga xamne moy gën ci mindeef rek ki gën ci mindeef rek man mom la hut te mom la bëgg khair maray ki nga xamne moy gën ci kuñ gis lepp luñuy gis rek muhammad ci gën ndax lo gis rek muhammad la su ngeen xamone yow mi setu bi du gis luñuy jëmmam hay bu xamone jëmmam ji nim doye muhammad na bay waxe ne xamulen ne li ñepp di dem makka di ko wuti moy man ndax man may jëmmi muhammad su fekkon ne kenn ku nekk xamna lolu bon xamna ni muhammad moy gën ji kuñuy gis don da ngeen mëna dégg sa taw bu ñëk woo baay wax ni man nga bëgguma dara lu muy ki nga xam ne rek mooy gën ji mindeef di muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën ji ku ñuy gis kooku rek la bëgg a gis fi mu nekk ñu bari nag dal ne di tuddee seen taalibe maay mouridou wala maay mouridou man maay mouridou aji bëgg ji waaye baay moom mu ne moom passé na luy mouridou passé na luy bëgg mom moy ki nga xamne moy murad moy ki ñi hut ak ki ñi bëgg mom te moy yalla kon nak alhamdullilah sune bëgg na bon ñu xamne ki bëgg moy ki nga xamne moy bëgg ci yow moy am ci yow moy feñu ci yow koku nak motax bu bay waxe uridu bon deug fofu dañuy wax ci naaw moy mutakallim wahdahu moy aji wax jo xamne ji mom kenn rek moy wax non la ko arab uridu bi khairul khalqi khair malay uridu moy mutakallim wahdahu feel jo xamne ji da fay de mom kenn rek moy wax koku mo ne man dama bëgg deng ko te dama bëgg te buggu te gis lu muy ki gën ci mindeef ñu xamne mindeef yi amu fa nga xamne koku rek mo feñu mindeef koku nak moy muhammad moy kan moy ki nga xamne moy gën ji kuñu gis mom la bay wax ne uritu bi khayra mirai ki nga xamne mo gën ji kuñu gis la shakka wal aswa wa kull mirai xamu sikne te ñepp ay mo ne dina amul khayra mirai amul ben wérante ta amul ben sik ne muhammad moy gën ji minde moy gën ji kuñu gis koku nak deug moy li nga xamne moy satra wu ñëkk wi nga xamne mom la bay ubbe waxam wi te xam ngeen arab da fay wax ne waxal ndax ñu xam la
so ci sa commencement wax lañuy xam la nga bëgg wax kon nak bam ne bëgg na te bëgguma kenn lu muy gën ji mindeef xam nañ ne xamut sikk xamut dara ñun ñëpp xamoo nañ ci ne amut sikk ne moom mooy gën ji mindeef te mooy Muhammad mooy gën ji ku ñuy gis mooy li ñuy gis mooy lépp lu ñuy gis kon dëgg dëgg kooku mooy jëmmi Muhammad kon nag alhamdulillah biñ nekkee ci néeg bi nga xam ne moo ñu xamal jëmmi Muhammad jooju nga xam ne walaw anni absartu ma qaddamantu mooy wax ne moom bari ne su fekkoon ne li nga xam ne moom laa lamboo ci taar ak rafet su fekkoon ne man Alhaji Ibrahima Niass gis naa ko kon tey bon tey ma sonal leen naa leen fitnal waaye gisuma ko xam nga ne kooku gisut boppam gisut ne moom mooma lii lii la dafa gis ne rek am dara amu ko lu muy moom moom rek fa nekk di yàlla kon nag alhamdulillah loolu mooy li nga xam ne moo tax nag muy waxee nag ci jëmmi Muhammad jooju di wane ne mooy gën ji kuñ gis te mooy gën ji mindeef ba wax ne waqad tamma fathi waqad tamma fathi ñu ne ko bàyyi lii ñuy laaj malle caam léegi ne ko sa ni nga hubbeekoo ak maanaam ni nga xam ne yàlla xamal na la mindeef yàlla feeñal na la ci mindeef tey yow bàyyi yaay kii wax ne inna ni qabla al baraya xubbuhu shuxlu ljanaani man maay ki nga xam ne ba may bëgg Muhammad booba sax mindeef yi xamagul dégg nga ko kon nag bu fekkee ne yow yaa wax loolu yow sa ngi la yàlla xubbee xubbi la wane la wane la ci xaala mun naa sott ba xubbi la feeñal la te xubbeeku googu moom nga doon ñaan yow ca jamono Muhammad ca Muhammad di Muhammad booba yaa ko doon ñaan mais yow yàlla damaa bëgg nga may ma fatxu dama bëgg nga may ma nasru dam ne ida jaa nasrullahi walfatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastaxfiru innahu kaana tawwaaban te foofu xam nga ne ñeenti maqaamam yaa ngi foofu yëpp fa maqaamam maqaamam moom ca Muhammad maqaamam ca Ahmad maqaamam ca Ahmadam ñaareel maqaamam ca Ibrahima moom yëpp mi ngi foofu ci ida jaa nasrullahi walfatxu kon nag mu ne ko wastaxfiru génneel ñu yooyu kon nag mu ne waqad tamma fathi ñu hubbil ko nag Makka muy fukki xare yoo xam ne yi benn bu ci nekk am na ku ko jiite ñu jóg yàlla hubbil ko bunti Makka yépp dégg nga mu laa ilaha illallah dal di jóg ca kaw kowe ñëpp kon dëgg-dëgg bàyyi ne man day waqad tamma fathi inda mahdi man day ba may hubbeeku sax ba ma yàlla di feeñal hubbi ma feeñ ba may tëdd ci sama kaw lal ba ñu naan may lire booba la sama lépp hubbeeku mat xam nga ne kooku ku koy wax de nga xam ne passé na foo Eesa doon waxee inni abdullahi aateeni al kitaaba wa jaal ni nabiyan wa jaal ni mubarakan ayna ma kuntu wa usaani bi salaati wa zakaati dégg nga ko bu fekkee ci Eesa la ñuy xéemu nga xam ne moom amut ba dañ ne amut bàyyi dégg nga ngay la xam te xam nañ ne ñaar ak ñaar kenn ak kenn fuñ dajee kenn rek fay génn dégg nga ko kon nag Eesa bu génnee tëdd ca lalam ba di liir dégg nga ñu naan mooy yàlla ne mu dal di ne inni abdullahi tuddee boppam man jaamam yàlla rek la dégg nga aateneel kitab ak dañ maa joxab téere wa jaala ni nabi an def ma may yonant wa jaala ni bu def ma may kuñ barkeel fu ma man di nekk dénk ma julli juróom kon xam nga ne ka tëddoon moomu di wax noonu day moo doon feeñ di feeñ ba ci yonant yàlla Muhammad ba ci fi muy feeñee di Ibrahima dal ne ba may tëdd ca lal ba man booba la sama mbir yëpp feeñ dal di pare kon loolu rek laa ci mënoon a jot a wax ndax ñu continuer di sax jërëjëf ngeen jëf asalaamaaleykum. Jërëjëf Niass waxuy wax ji rafet na leeral nga mbir mi bu baax ñëw del siaat ci kuréel gi Malle. Xam naa ne dina lu tàng la waaye li des ci waxtaan bi ne segment mu teg waqad anat jamia rijalul xaybi taxta qadaa yi mu mottali bayt wi dal di ne sa man ga fi bi gaa yi di rëj rëjlu ku nekk di jéem a xëccu
ba ahmatam ñaaral ñëwé dal di né borom faylu bi dana ñëw tabax bi ahmad mu ñëkk mi tabax nako muy l'islam muccal na ñëpp di ab tabax ahmatam ñaaral ñëw na sak yoon wu ci jëm wu jup bon nak tabax bu xamé yoon am lèr moko wara léral man foti lampi warna ñew lampi warna dug ci bi neeg bi yoon wi leer tabax bi leer señ ñaar ñooñu tabax nak di ahmed ak ahmed ne fokk dana am ku ko leral dana ñewat gaay yeb di reej reej señ way yeb di reej reej señ ci yeb kenn ku nekk di dug talwa ke ba ca la señ ci ñi doxé señ do señ di jema hut hubbe ko bobu nga xamne yaay hubbi l'islam han ya hubbi nimbalal yalla ya feñal yalla ya feñ ya xamle yalla lolu yep ya borom dinamo bi lolu yep kenn ku nek diko hutatu ci cruise yek ci neeg yek ci lu nek mom nak mune man day señ reej reej lu ji ak xaccio bi ak giro bi ak diko hut fekk na man bamay teud ci sama ko lalab yaay bi ñu naan lire la bamu fekk na man yep tek na ko sama loxo ko be ko kon xam nga ne koku limuy wax du tiaxan innani qabla al baraya man jekk minde fi fekk na ma bëgg yonentou bi sallallahu alayhi wasallam mom mo nek sama tol bi xam nga ne lolu bon ko koku mo doon wax ne lim bëgg te lim bëgg moy mom moy lepp moy fepp moy ñepp kon nak ñu delu señ bu and cham bu waxal ñu وما قطعوا الشرق والغرب في الفدن الى مكه الا بشم الجلال ñu nako baye lolu day ñun deguñ ko ñu nako baye lolu deguñ ko mune dama ne muhammad mi ma doon wax ne mom la doon hut te ñu ne ñang koy huté ji ca makka ñu ne buñ démé ba makka ñinga jëm ba madinatu munawwara di dog halli tunga yi di ñi di war bato ñi di war avion ñi di war mam ak ñi di war ma ko jëm makka ma ngi jëm ci muhammad koku ñuy huti ak lañuy huti ak lañuy huti yeb mi ngi fi kat tedd fi kat dengay doguñ halli tunga yi di dem makka ba jëm ba makka di huti muhammad lu muy rek ñu ngi fi lu muy demuñ makka di dem lañuy huté pour fon ko demu lu muy fon suma xatu ban rek mom lañuy foni xam nga ne baye liñ xam bon alhamdullilah ñu ne ko dama ne lolu ñu ne ko yaangi lolu yépp léraguñu lolu yépp léraguñu da nga bëgg da nga ne li gaay di huté yépp man jot na ko bimay lire lolu yépp bu léragut ba paré nga tek ci ne de nga ñeppa ngi dog xalitu nga yi di dem ba makka te demuñ lu muy ñu fon sama xetu ban lool nga ñuy wax yépp dañu bëgg nga leeral mu ne walim la mu ana lu tax mu wax loolu wa ayni te jëm sama ayni muhammadin mooy jëmi muhammad sallallahu alayhi wa sallam bon ma wax leen li xam jëmm ja ñuy huti ak ka ñuy xeñtu ji ak ka ñuy nangam mooy muhammad te man maa jëmm man maa muhammad sallallahu alayhi wa sallam سراسره في هيكلي ورواي سراسره دخنا موتم سره موتم في هيكلي ci sama ci sama jëm ji ma taxaw xamne bu meuna teur rek ñepp di raj raj motam yepp tang ci man ala ibrahim yes wala qultu shatkhan wa dawa ñu ko moy li ngay wax nak mu ne limay wax man waxewumako ngir tiaxan waxewumako tam ngir fukare waxewumako ngir feñu وما قلت شخصا ودعوة عريضة شهدت جميع الفائزين ولائزين من وخهم كن غير تشان وهم غير بوكر وهم كن غير درا دمنه ماينا وهبت جميع الفائزين ولائي دمنه bu fekkene sax da nga ne fakk ne dama ko waxe ngir poker wala ngir ke ngir di badañu ak di wonew bon ma ngi len di wax ne mbollem ku kowe ci kaw muhammad ak ci maqam muhammad joxna la ak wilaya joxna man ma len jox wilaya kep ko xam wilaya rek ma ra la juram is man la man ma la ko jox waw وهبت جميع الفائزين وما قلته شطحا ودعوى عريضة وهبت جميع الفائزين ولكن جد هوتي بور نيب ديما هويسي نداخ يين يينا غيس كوي هوتي اك كوي هويسي نان واخو موكو غير لولو واي نك لي ما نين دي واخ رك كيب كو كوي رك تي كوي يالا غي رك مان مالكو جوخ واهل زماني كلهم من قلنا هي تسير هوا واي نك ما نين